situé au centre. Voilà, yaangi directement fu mën tollu ni ci Sar TV. Waaw. Ñu bëggoon nga def benn témoignage tuuti rek ci suñu papa ji Père Ambroise, nga xam dafa de nga yegg ak moom, dem ak moom fu ne. Waaw. Waaye ñu ne tey gii nag comme yaa ko remplacé ci bopp équipe bi, Waaw. ñu woo gars yi daal di laaj ay témoignage. Yaa ngi direct Sar TV, ñu bëgg lan nga xam ci Père Ambroise. Waaw, Cheikh Sarr, Waaw. loolu boo ma ci laajee dinaa ci kontaan. Parce que suma diggante ak Ambroise, ñi ci xam bari wuñu. Ñi ne ci ginnaaw di am lu ñu yaakaar wala ñuy wax lu ñu xamul ñoo ci ëpp. Waaye yow mii Cheikh Star TV nekk ci diggu làmb ji, Waaw. sama diggante ak Ambu xam nga ci lu bare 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 bare. Waaw, loolu moom leer na ma nañ moom. Bu njëkk bi ñu koy bëgg a defal sargal te mu taw, Waaw, maa mooy ngi Ndour mbuur, Cordier moo ko bëggoon def, yaa borom Galmaak TV. maa ngi mbuur ak ni la Cheikh, maa ngi yor sama oto, maa ngi ñëw, Waaw, góor a waay. nga ni ma booy dugg ñu daje. Waaw, maa ngi koy rappelé ko mooy jour ba may indil bulletin ba. Barke Seydina Mohamed sax muy taw. Waaw, taw bu bari sax. Man la maa ngi ni de kon de maa ngi dellu, waaye am na lu ma la yoreloon maa ngi la koy yónnee. Waaw, góor a waay. Lu amul seede baaxul Cheikh. Waaw, loolu koy lu wér peng la moom, parce que dañ ma ne woon sax décoration boobu ñu ngi ko bugg a jox ak sargal boobu, man ba fa may ñëw yëkkati ko sama loxo teg ko ci loxo, ma ne ko boo ko defee ma rafetlu ko, parce que depuis longtemps yéen ñaar da ngeen di ànd, kon tey bu amee bés nga teew nga ne ma Cheikh comme wax nga ma ko damay teew, man maa ngi ñëw nii. Après bu muy taw ci nga may rappelé waat ne ma taw bi nu mu def foofu, ma ne la non comme nu mu def foofu noonu la def fii, nga ne ma ah kon de affaire bi dina doy waar. Cheikh dama la lu amul seede baaxul. Waaw, loolu de leer na ma nañ, moo tax bu ñuy def témoignage sama xel yow la njëkk a daj. Beneen affaire bi mooy Cheikh, man su ma yoree équipe bu Fatick ba am fa ay preuve Waaw. ba mun a jàll équipe nationale, Ambroise la. Ambroise moo ma yóbbu équipe nationale, moo ma yóbbu Fatick. Ndeysaan. Man prof de PS laa woon, mais nag jàng làmb tukki ci am ci ay lijaasa yu nit am. Waaw. Nu li nit am ci wàllu làmb lijaasa bitim réew Waaw. am naa ko. Waaw. Ambroise nag moo tax ma dugg région de Fatick. Moom moo ma jàppale di ma conseillé ba ma am ci ay ndam yu dul jeex région de Fatick, teg la ay drapeau yu dul jeex. Ambroise la. Dèjà. Du keneen ku dul moom. Bi ñu fa jugee, Waaw. ñu jël ma yóbbu ma équipe nationale, ma topp ci moom. Ñu bokk benn néeg, Ambroise naa ngi ma bokkoon benn néeg di wax ci làmb ba minuit. Ndeysaan, loolu wax xëy nga ma suba, ko lii de moom moo ma koy rappelé waat, waaye mos na ma koo wax. xëy suba fajar di waxaat waxu làmb ba dem entraînement 6 heures du matin, entraînement midi, entraînement 18 heures, lépp ci Ambroise. Kon Cheikh, Ambroise Ambroise ñun ñoo ko defeel. Ñun ñii ñoo ko defeel, mais man de wax dëgg yàlla testé na ma, jàngal na ma. Xaalisam alalam Waaw. du ko booleeg nit. Ndeysaan. loo wax mun la cee bàyyil wax jooju kañ dem lii amul problème. Xaalisam alalam Waaw. du ko booleeg nit. Ndeysaan. loo wax mun la cee bàyyil wax jooju kañ dem lii amul problème. Non, loolu du dara kañ dem. Ndeysaan. dan daan jox booy ñu reer équipe nationale ba pare. Mu ne ma coach bul laal reer bi de, ma ne ko ah lu xew bu mënoo bul laal. Ndeysaan. ñu pare mu jël otoom taal ni ma kañ dem, tey fee la ni reer i jee. yóbbu ma man mii ni ma teewal ñu reer, tey maa la invité. Ndeysaan. te def na ko ay yoon jéey docteur jéey bi nekk CNG. Waaw. du ma bàyyi ma fen, xam na ci dara. Kon Ambroise dund na loo xam ni. Waaw. Cheikh. Waaw. Ambroise da nga koy ñaanal yàlla xaare ko àjjana. Amiin waay. yàlla teral yaxam. Amiin waay. ooyeful suuf ci kawam. Sénégal moo ñàkk jàmbaar, moo ñàkk borom xam-xam. Wallahi. waxoon nga ko nag sa émission, déglu naa sa émission nga wax ko ni Ambroise nan ka sargal. Aha, mos naa ko wax. Il a bu loo mois sax de. Non non Cheikh, man maa ko déglu, xam nga dama lay stop. Am nga ni il a tout fait pour ce pays, nan ka sargal balay yéex. Li nga doon wax mooy lii. Waaw, lii laa doon bañ de. waaw, mais ñi ngi koy jàll Edu sa xarit vraiment di ko jàll soxnaam. vraiment yàlla na suuf daal oyof ci kawam. Amiin waay.
contane nañu lol cheikh mais ma deg def na 30 ans ci équipe nationale 3 fois la mo sa perte waaw waaw lol deng koy confirmer wala parce que li ci gëna bari yeen ñaarande no Amrouz momo cheikh waaw man mi ma ka remplacer te jangal na ma lo xamni xamna ni bu soobe yalla lim fi baye du nax fay wax gis nga genn bama ñëk genn francophone la dem jël ko waaw ba francophone bo bama fa démé yow dañ dan déggal ci waaw bu baax ba Amrouz lim fi def man mënuma ko def cheikh waaw Amrouz limu def ci équipe nationale man bafa mënuma ko def parce que nit day xam deug waaw te diko wax tax deug alalu yalla la waaw Amrouz il a tout gagné lepp la gagné en tant que pratiquant en tant que entraîneur lu ni def du ko ñaanal waye jël na ay raaya ba sonu ci rew mi 30 ans ñet yoon la mësa perte loolu moy deug ndaysan ku melni Abdou Badj waaw tay boko jotone gawma na nga mën ko jot parce que tay nouvelle bi yëpp daf ko febar ndaysan Abdou Badj mo doon directeur technique national daan and ak Amrouz Souné waaw xamna ko baax ba tank vraiment bi ñu jotante dafa ni ma bafa day xala après mo wala mais fimu tollu deju ambu bi ndaysan dafa am nu ma def oh parce que ñom ñaar dafa am lu ñu dund lu bare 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 kéro bi ni sargal ambu bi ko massa mi sargal palmarin mom mo doon micro bi doon def waxtaan yi ndaysan kokoy Abdou Badj wa am Abdou Badj xamna ko baax baax kay wa mais dal cheikh lu la wax ci Amrouz ci ay jëfëm yu rafet amna lu dess jërëjë yalla la yalla fay cheikh kontan na baba gis nan taway bi yalla la yalla fay jërëjë way kontan na ci yow merci jërëjë parce que nit day xam deug waaw te diko wax tax deug alalu yalla la waaw Amrouz il a tout gagné lepp la gagné en tant que pratiquant en tant que entraîneur lu ni def du ko ñaanal waye jël na ay raaya ba sonu ci rew mi 30 ans ñet yoon la mësa perte loolu moy deug ndaysan ku melni Abdou Badj waaw tay boko jotone gawma na nga mën ko jot parce que tay nouvelle bi yëpp daf ko febar ndaysan Abdou Badj mo doon directeur technique national daan and ak Amrouz Souné waaw xamna ko baax ba tank vraiment bi ñu jotante dafa ni ma bafa day xala après mo wala mais fimu tollu deju ambu bi ndaysan dafa am nu ma def oh parce que ñom ñaar dafa am lu ñu dund lu bare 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 kéro bi ni sargal ambu bi ko massa mi sargal palmarin mom mo doon micro bi doon def waxtaan yi ndaysan kokoy Abdou Badj wa am Abdou Badj xamna ko baax baax kay wa mais dal cheikh lu la wax ci Amrouz ci ay jëfëm yu rafet amna lu dess jërëjëf yalla la yalla fay cheikh kontan na baba gis nan taway bi yalla la yalla fay jërëjëf way kontan na ci yow merci jërëjëf allo ngel mak tv yaangi a direct sar tv wa pour téma wax tout ci per Amrouz rek ndax yaakar na né nga japon pour sargal ko wallahi ya andon bu fo muy taw taw bu doy war ba fa gay mu ngoy rappeler légui diko waxat mané ko kor yi ko ñëkona bu ga décorer ci bir palmarin taw bu ma ko yaqol yow mi ya narona joxe décoration bi wallahi ndaysan wallahi ndaysan wa ñu bëggon tout ci témoignage rek ci mom bo di jale ahlu lamb yeb per Amrouz Sar per Amrouz mom kenn ku ne mën nga ko jale sa bop muy ko xamantene joxe na lu ne ci lamb deuduna lu ne nak lamb ndaysan ndax ñun ñi sétanuñ ko état mbeur waaw mais sétan nañ ko état promoteur ak état entraîneur yeb sétan nañ ko tay mën nañ wax ne booyu bëree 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 moo rek produit moo leen génne ne tay ñu nekk li ñu nekk day ba aduna yëpp xam leen à travers la lutte ñu ñaanal yàlla fi mu jëm gënal ko fuuf fi mu jóge amin waay suuf oyof si kawam te sedd si kawam amin waay li mu liggéey ci Sénégal ci jeunesse bi yàlla na ko ko yàlla fay amin waay ndax xam nañ ne bu ko ko yàlla fayee moom insha allahu rabbi kenn ku ne mun nga am njortu ju rafet ci moom te yàlla dina ko yóbbu ci arga fi daw si kooko jox lépp làmb ndaysaan defal lépp làmb defal lépp Sénégal et lii day national la waroon doon parce que
defal nañ ko ko xamantene li Ambura def ci Sénégal defuko ci Sénégal. Waaw waaw. Parce que sargal nañ fi ku ne. Ci walu lamb wala ci walu sport. Waaw. Te sport bi mu nekkaloon Sénégal boobu lañ donn ci suñuy maam. Ndeysaan. Kon nag état bi waroon nañ ko defal dëj. Waaw. Ak lu lamb tamit defal ko dëj. Parce que tamit par Ambura.